ci xasida yi xaas la ñu am xaas la ñu am bu wér nga xam ne tey ba yëpp dañuy nuyu ci fàggu yàlla nag duñ ko bale. tey nag dama bëgg incha allah ñu jéem a def historique gu njàng mi maanaam njàngum kuréel am na sax yu ma ci bëri yu ma ci gis ci Facebook bi daanaka gaa yi leeral nañ ko waaye ñu fàttali rek njàngum kuréel kañ la sosu ak fan la jaar ak diggante bi itam naka la njàngum kuréel demee ba am yeneen jàng yoo xam ne gën nañ fee développé maanaam gën fee am tur ba ñu bëri xawoon a fàtte njàngum kuréel waaye lu tax itam lu waral itam ci année 80 yi njàngum kuréel jékki-jékki mel na lu jebbiwaat jebbi bu am doole boo xam ne loolu mooy dox ba ay jàngkat jóge fu nekk ci réew mi ay kuréel formé fu nekk ci réew mi ba am ci ñenn ci ñoom ñoo xam ne daje nañ ca daara ja boole seen xam-xam waa daara ji organiser leen nekk ay catalyseur ba njàng mi dem tey ba toll fi mu toll. kon ci historique gu njàng mi loolu ñëpp xam nañ ko léegi leer na ndax waxtaan yi nga xam ne ku mel ni Serigne Cheikh Gueye Mayib defal nañu ko ak mag ñi kon wax nañ ne sëñ Youssou Ndaw man ci laa doxalu loolu moo wax ne sëñ Touba moo daan yëkkatil boppam xasida yi maanaam daana ko jàng di yëkkati baatam ca kaw nee na muy def buy jàng murid yi di daanu ku mel ni Cheikh Ibra di dañ garab yi muy buddeeku mu daal di bëppal baatam nag daal di diggal sëñ Massamba ne ko na ko wutal ay jàngkat kuréel bi nag ña nga daje ca njaareem kon njaareem la ñu daje waaye nag sëñ Tuubaa fu mu fi mës a jaar rek am nañu ko daan yëkkatil xasida waaye kuréel bi moom sëñ Massamba mi ngi leen tànn ñu nekk ak sëñ Tuubaa njaareem di ko jàngal fukki nit ñi nag lañ limoon wax na ñoom bokkoon nañ ca wuur bu njëkk ba ñu naan jàngal sëñ Tuubaa fukki nit yooyu aussi nekkul ne sëñ Massamba da leen a dajale ba ñu mat ñu doo ko tàmbalee jàng déedéet day def ku mu am rek indi wax nañ ne sax bu mu njëkkee boole ñaari nit ñuy jàng sëñ Mbàkke Fall moo ñu ko doon wax mu ne yàlla na yàlla yokk leeram dafa wax ne dañ ne sëñ Massamba de lu ne moo koy def dafa ngeen ne ñaari nit nuñ mën a àndee di jàng kon ñoom foofu la ñu jaar wax na ne sëriñ Ibra Buuba Fall moo jiite woon njàng ma ñii nag nekkoon nañ ci sëriñ Mayib Gueye sëriñ Moussa Diagne sëriñ Cheikhou Ndaw sëriñ Ali Silla sëriñ Modou Kan Dia sëriñ Mokhoudia Silla sëriñ Ibra Samb sëriñ El Hadji Seck ak sëriñ Ousmane Sow ñii lañ wax ne ñoo nekkoon wuur bu njëkk ba kon wax naa ci tàmbali woon wuur yi ay génération la waaye génération bu njëkk ba ñii la woon ñoo daan jàngal sëñ Touba ci njaareem ñii itam nga xam ñoo daan jàngal sëñ Touba ci njaareem wax nañ ne bi ku tedd gi sancee kërug àjjanaam dañoo wéyal sëñub liggéey ci sëñ Massamba maanaam moom mu wéyal di barkeelu ci njàng mi ba 1942 muy at mi nga xam ne ci la sëñ Massamba sanc kërug àjjanaam ginnaaw bi nag am na ci ñoo xam ne duñu ay taalibe yi sëñ Massamba boo jëlee ku mel ni sëñ Mayib nga xam ne ñun moom lañ xam génération yi sëñ Mayib lañ xam ndax moom lañ dégg ay bandam moom lañ gis doomam tam sëriñ Mayib Gueye boobu taalibe sëñ Daam Abdourahmane loolu la sëñ Tuubaa daan koy sëñ Abibulaay taalibe sëñ Daam Abdourahmane loolu la kon ginnaaw bi mag ñi ñu ci bëri daal niñ boole woon nekk ci benn jataay loolu mujj na mu jafe maanaam amewul loolu na mu amee woon loolu mi ngi tàmbali ci 1942 bi sëñ Massamba jógee at moomu aussi ñuy wax 1942 ci gëstu yi ma jot a gëstu te information yi ki ma ko jox taalibe la ci waa kër sëñ Massamba moom it foofu la ko toxale ci kilifa ya ñu wax ne 1942 boobu la soxna Faat Ja Mbàkke mu Sëriñ Tuubaa dajale woon kuréel bi doon leen jàngaloo muy band bi ñuy wax band kër soxna Faat Ja te bu dee ci ñeent yi ñu soppee ko ci naajee tura nga xam ne njàng mu siiw la kon njàng moomu
ñun ba ñuy gëstu 1993 wala 94 ci ku ñuy wax sëñ Amdi Kan da doon bëkk néegu soxna Fatou di mbokkum Lamine Sey moo ñu ko joxoon ci ay bobine yooyu waa daara ji ñoo ko traduire ba mu nekk ay cassette nekk ay son nit ñi mën koo jëriñoo kon njàng moom 1942 la amoon dégg naa sax ñu ne 1961 waaye ci li ma gëstu daal li ma mujjee gëstu 1942 la mooy at mi nga xamante ni bii sëñ Massamba sanc na këru àjjanaam soxna si woo leen den barkeelu ci seen kàddu yi gannaaw ñoom dañ doon jàngal sëñ Tuubaa. léegi nag 1942 wax nañ ne 1942 ba 1963 daanaka wuur bu mag ba daje bi yombatul woon am na nag ñu nekkoon ci biir kër sëñ Massamba di wéyal liggéey bi ku mel ni sëñ Yuusu Ndaw nga xam ne moom li fi sëñ Massamba yi nekk lépp moom moo ñu ko waxal boppam mu wax na ne sëñ Massamba daana mu wax ne ma sa njàng mi ngay jàng mi daal bi ngay dëbbee soo ko mënoon yow dong su may tukki kenn du ma topp ku dul yow daana wax itam ne mujj na moom ab tegtal la ci sëñ Massamba moom sëñ Yuusu Ndaw ndax dëkk bu mu ne bu ñu déggee kàddu muy jàng ñu ne ah kookuy jàng de sëriñ Yuusu Ndaw la kon nag sëñ Massamba ngi ci dëkk bi kon moom am na ñu mu àndaloon di jàngal sëñ Massamba sëriñ Mbacke Fall it wax nañu ne 1942 la commencé jàng jamonoy sëñ Mahmadan nee na moom sëñ Mahmadan la njëkk a jàngal waaye mus a jàngal sëñ Massamba kon 1942 lépp sëñ Massamba bàyyi ko loolu lu wér la te sëñ Mbacke Fall moo ñu ko wax. kon mel na ne daal 1942 jëm kaw kuréel gu mag ga pour ñu daje yombu fi woon dajale nañ leen fi nag ay diggante bu ngeen déggee son yi ñu am 1963 mooy ubbite jumaa ji 1971 daje nañ damaa xamul jotaay ba fan la woon waaye 1971 bi moom lu wér la 1978 kër sëñ Abdoulahi Jaxate la moom moo leen woolu woon ngir di barkeelu ci njàng mi njàng moomu sëñ May ba ngi ci
وسلم سرمدا يا من كان كمدا على البيت يا مالا ويا ربنا آمين يا جميلا mille 1975 aussi wax nañ ma ne mi daa di sëñ Youssou Ndaw mi daa di maa ngi jéggul mi daa di sëñ Mayib Guèye bi mi ngi ko enregistré 1975 ñu ne sëñ Moustapha Saliou moo leen ko doon jàngaloo waaw jataay boobu tam am na ci njàng mi loo xam ne sëñ Youssou Ndaw moo ko dëbbe loolu wax nañ ne am nañ sax am mi daa di wax ne moom moo ko jiite kon wax nañ ne njàng moom 1975 la kon ngeen gis ne ndaje mi mujjoon na gën a jafe bu njëkk. waaw kon boo doon def historique bi daal noonu lañ ko mën a retracé ndax kon mën nañu wax ne kon njàng mi njàngum kuréel bu mag ba bokk wuur bu njëkk ba ña nga tàmbalee seen liggéey njaareem nag sëñ Touba ku tedd ki 1912 la fa ñëw ginnaaw bu ku tedd ki sañci këru àjjanaam tam ñoom wéyal nañ njàng mi ci sëñ Massamba ba 1942 boobu it am na ñeneen ñu ci dolliku waaw am na ñeneen ñoo xam ne itam dañoo dellu ci seen kër sëriñ ak dellu ci fa ñu jóge woon waaye am na ñu des ci sëñ Massamba mu ànd ak yeneen taalibeem di ko jàngal kon 1942 itam bi nga xamante ni sëñ Massamba wujj na boromam soxna Faat Ja moo leen jàngaloo woon ci année boobu 1942 année boobu kuréel bi ñëpp a daje woon nañu ko sëñ am di kan waxee woon donc ginnaaw 42 dégg nañ fi daal 63 ñu jàng fi jàng nañ 71 jàng nañ 75 ak 78 kon loolu lu ñu gëstu la ci gëstu yu ñu jot a am daal loolu la ñu ci leeral waaye xam naa tam kuréel waa Kër Sëñ Massamba ba tey ay 1965 tam ñoom it muy ñi fi desoon nii di jàng ñoom sëñ Mbacke Fall ñoom 1965 ñoom tam mujjoon na seenum liggéey amaat tuuti relance maanaam ñu gën a activaat daal ci dajawaat di jàng loolu tam nee nañ ma ci année 1965 la amee kon ngeen gis ne daal njàngum kuréel xëy na jamono yooyu am na ñu koy xam waaye ñu bëri dañ ko doon umpale léegi nag lan moo waral njàngum kuréel jékki-jékki rek daal di jékki-jékki rek jógaat ci kaw daal di dundaat macha allah nit ñi di ci gëstu nii ñu ci gëstoo nii di fexe xam ña doon jàng ñan la ak nañ ko daan defe ak di ko roy loolu tam lu mat a laaj la. waaw ku ne xam na ne Cheikh Abdou Lahad Mbacké Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad yàlla na sama borom dolli ay leeram taasu ci barkeem moom bi mu jëlee xilaafa gi ci 1968 ca dafa daal di toog tuuti rek daal di yónnee wax ne nañ ma wëral ña daan jàngal sëñ Touba wur mag ba daan jàngal sëñ Touba ndax am na ñu fi des ci ñoom ñu indil ma leen biñ leen wëree yàlla def mennum sëñ Mayib Guèye lañ ci tegoon loxo moom moo fi nekkoon bi sëñ Mayib ñëwee ci niñ ñu ko nettalee sëñ bi jox ko ndigal ne ko dafa bëgg a barkeelu ci njàng mi mu jàngal ko te kenn bañ koo rax ginnaaw moom moo doon jàngal ku tedd ki mu di ko dégg ci ay noppam dafa bëgg moom loolu mu yeesalaat ko nga xam ne sëñ Cheikh Guèye Mayib wax na ne moom moo téewoon micro bi jamono yi sëñ Mayib di jàng di enregistré kasetam yooyu moo ko téewoon waaye amul woon sañ-sañu bokk ci njàng bi te mane woon na ko ni ko sëñ Mayib mane waaye sëñ Blaat moo ne kon bu la kenn rax جزاك ربي يا خير
خير المهاب بالاتساع إن الخادم ليس قيم ولا أريم خير الاتساع أنت مجيري من الخرور ومخرور داء ساقي. kon sëñ Blaat loolu la njëkk a def maanaam yeesalaat njàng mi ndax sëñ Mayib kenn la ca wuur bu mag ba moom moo fi desoon mu enregistré am njàngam ñu di ko teg ak di ko roy ñëpp xam ne kon kii da daan jàngal sëñ Tuubaa te façon njàng mii lañ naan jàngal sëñ Tuubaa. sëñ Blaat tam yamut ci loolu dafa daal di woolu sëñ Mbay Ñang sëñ Mbay Ñang mos naa ko dégg télé mu di ko expliqué ne ko na ko wutal ay jàngkat ñu mel ni moom ba jox ko ab lim muy lim ba naan jàngal sëñ Tuubaa rek nañu toll na ko ko wutal na ko ngeen ñëw féete ak man di yëkkati xasida sëñ Tuubaa yi fu jamono toll ma toll fa ak yéen loolu dégg naa Baye Mbaye Niang wax ko ci télé bi kon kuréel Baye Mbaye Niang daal di formé wu ñu naan kuréel Baye Mbaye ñi naan waa Kër Sëñ Blaat mu daal di am mu commencé njàng moo xam ne ñi umpale woon njàngum kuréel yëpp macha allah commencé nañoo xam ne lii mooy njàngum kuréel ndax boobu ku ñëw Touba da nga leen fekk ci kër sëñ bi ñuy jàng wala nga fekk leen kër sëñ Touba gi màggal aussi événement yi dañ leen daan wane télévision. kon loolu nag moo defaat benn engouement ci xolu taalibe yëpp murid yëpp ci daayira yëpp commencé bëgg am njàng bëgg kuréel daayira boo demati ñu commencé sos kuréel ak di jàng-njàngum xasida loolu kon bokk na ci li nga xam ne daal moo suqaliwaat kuréel yi Sëñ Blaat moo ko yeesal daal di koy yaatal mu tasaaroo ba wër réew mi ak bitim réew. léegi nag kuréelu Baye Mbaye Niang boobu kon ñi tàmbalee daanaka génération yi njëkk a tàmbalee jàng yëpp ñoom lañ doon roy ndax ñëpp ñoom lañ xamoon ndax booba borom jamono moo leen samp muy Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad loolu nag ci année 80 yi daanaka ci la seen influence gën a daj kap réew mi ndax boo xoolee ñi ma laaj ñëpp ñii dañ naan ma 82 laa commencé jàng ñii dañ ma 84 ñii ne ma 86 ñii ne ma 87 nga xam ne kon ci la yàlla def foo dem ci réew mi rek fekk fa kuréelu xasida boo xam ne macha allah dinañ jàng loo xam ne mënees na koo dégg. te nag li dégg ci xam ne xaas la ñu am xaas la ñu am loo xam ne tey da ngeen ci fàggu yàlla nag dañ ko bale